doon la nga xamante ne ni lu sell la, la nga xamante ne ni dalay permettre quand même nga am une alimentation de façon globale riche en fer, riche en acide folique, mais aussi riche en vitamines. Donc bu nekké ci jigen ju wérul, donc koku comme niñ ko waxé pour mu mëna muccu ci ñakum dérèt bobu warna mëna téla dem visite donc dans les 3 premiers mois et durant toute la grossesse aussi muy jël fer acide folique, donc ñukoy bindal fer mu koy jël. Waye aussi alimentation jigen ju wérul aussi dafa am solo, muy la nga xamantene comme ni mako waxe sank dafa wara étaler, manam nit ki bu nekké ne ko jigen ju wërul wala goor nga, il suffit nga ndeki agn rer sa organisme limu soxla yépp dina ko am, mais bu nekké jigen ju wërul besoin yi manam yaramam limu soxla won donc dafa yok parce que dafa am leneen lu bokku ci mom, ci lolu dafa yok motax ñu né bu ndeké warna agn bu agn warna rer, mais aussi bu ndeké mbala mo agn warna jël un goûter, donc bu agné aussi mbala mo rer warna jël un goûter, donc lolu dafa am solo bu baaxa ba, mais aussi warna ci bolé les fruits et les légumes fruits local, donc yu ñu am c'est pas la nga xamantene ni peut-être nenañ il faut nga dem bo Kaolack jënd yenn fruits, donc fruits local yi nga xamantene dañ koy jaay fi ci suñu marché té amnañ ko wala amnañ ko ci suñu gox goxaan yi, donc ay alom ay new, donc fruits yi bari nañ ya nga xamantene ñun amnañ ko war nañ diko mëna utiliser ay oul, loolu yépp ay fruits la, mais aussi doon na ka nga xamantene ni aussi warna di moytu yenn ñam yi comme café. Lutax parce que café bi da fay fixer fer bi, boudé da nga lek ba sour nan café, donc café bobu fer bi nga xamné mo nek ci ñam bi nga don lek café bi da koy fixer, donc au lieu organisme bi utiliser ko donc dang koy genné wat, donc muy la nga xamanténi yow lek nga mais dula jëriñ dara, bir bu fess la indil mais sa yaram lim ci soxla won fer ñent yi ci soxla won comme fer bi donc dootu ko jot parce que fer bi café bi moko fixer, donc dang koy genné wat, motax ñuy téré jigen ji wërul donc muy nan café wala muy nan yenn excitant yi, donc lolu aussi nit ki warna diko moytu, même budul jigen ji wërul sax il est préférable café bi ñukoy espacer ak lek bi donc au moins 2 wala 3 heures de temps, donc pour mëna permettre yaram bi li nga xamantene ni lek nga ko donc mu lim ferñenti yim ci soxla mu jël ko, sino café bi da koy fixer té bu ko fixer dang koy daldi genné wat, lool motax budé aussi jigen ñi nga xamantene ni dañuy gis mbax té niñ koy gisé bari lool dem nañ sax bu ci école yi légui dañu am ben programme ba nga xamantene day jox xalé yi nga xamantene à partir de 9 ans je crois dañ leen di jox fer à partir de 9 ans xawma 13 ans 10 ans comme ça dañ leen di jox fer lutax pour éviter l'anémie ndax té ñakum dérèt bobu da leen di yakal njang day xalé bi nga xamanteni da fay jang wala xalé bu ndaw bi nga xamanteni ni sax aussi da fay doora judd ci lolu ñoñu aussi da fay bax hein sen alimentation vraiment normal waye tamit donc ñuy mundi utiliser du fer ginaaw bañ gisé pot bo paré donc da ci bax pour mëna prévenir donc cette anémie donc de façon ramassée et globale du la nga xamantene ni préparé nako donc motax mu xawa ki ni waye lool lañ ci mënon wax donc di jaajeufalat ñep di gëreem ñep jeer ngeen jëf. Assalamualaikum. Ñaar rafa
danger bi ci nek benen bi muy cotrimoxazole muy bactrim ñi ngi dañ koy foyé kok itam danger mo ci nek yoy yeb la dina nga leralal len ko ah nit da ngay jégg rek nan da ngay toj da ngay baxal nen di lek da ngay baxal nek di nek té amna leneen lu ci nek la dina nga leralal len ko ma ngi len remercier bu baax conférencier bi di monsieur ñaw xeyna man bari wul lu may gëreum ben ñangeen ndax goma ni sen njariñ bari na ci société bi ludul luñu liggéey ñu lek ko waye xeyna tay mom man na ñak solo mais wax ji mo koy sowé parce que wax ji amna solo vraiment dinañ faral di dégg warate kat alcorane ñu naan kaddu gi gën ci kaddu yi moy gi gëna gatt té matalé té mom buñu sétlo limu fi wax ci sa yu neew yi ñu mu wax danaka nit ku doon def conférence man na ci wax pendant des heures et des heures parce qu'il a fait vraiment le tour de la question il a commencé pas mi ngi tambalé ci wax ñu lan moy anémie moy lan lañu wara déggé ci anémie fokk na ni lool yépp wax nako ba ñew ci le rôle des globules rouges yi nga xamanteni dañuy intervenir ci fixation oxygène bi donc yoy yépp ñew na ci wax demna ba joxe le taux aujourd'hui d'anémie fiñ ko placé buñu xolé les chiffres de l'OMS nañ témèr bo jël ñaar fuk ak juroom ñaar yi fièvre bobu ñu tuddé anémie songu na lén kon fièvre bo xamantina la mi ngi dund ci ñun té fogg na ni bo jëlé population mondiale témèr bo jël ñaar fuk ak juroom ñaar loolu mi ngi bëgg bari kon fièvre bo xamni war nañu wax ak mom la tuduna ci li koy joxe carence melna fer vitamine ak maladie chronique yoy yep les maladies génétiques telles que nutritive bi drépanocytose ak yoy yep wax nako ci mais bu mu paré ci lolu ñew na ci luñu tuddé symptômes nan ngay xolé ni rek yaakar ni ki fièvre sangam daf ko dab waxna ci yoyu fatik choono bo xamni da ngay sonn ba yenn saay do xam sax lolo sonal choono bu metti lay doon donc ñewna ci yoy yep be ci ay tefale yek palpitation manam bop yu metti yek xol lol ñu wax sama xol day teuf teufey yoy yep waxna ni ay mandarga la symptôme moy ay mandarga yo xamni na buñ ko setlo man nañu ndort ni ki kat li moko dal waye nak duñ wax ci tassé ni lol moko dal parce que amna yenen examen complémentaire yo xamanteni mo koy motali pour ñu sorti deugal ni mi ngi melni tay suma jëlone fièvre bo xamanteni aussi maladie chronique lay bëgg doon légui problème de population la actuellement ñukoy tuddé fièvre diabète mi ngi melni diabète bokku na ci kiñ koy gëna yaakaaré ki nga xamanteni fu mu tollu ñamu sucre lay lek té lu mu sap mo gën ko xépp sama té duñu yëngatu duñu daw duñu waxu duñu ñak donc loolu ay facteur de risque la señña ñëw na ci facteur de risque yoy biñ ci jidal té ëpp ci solo moy bar la manam ñu dañu fogg ni na sol sama bir bam fess rek naan ba mandi loolu moy premier nonu nit ki ci wërgu yaram dafa am no wara lekke ak lo wara lek motax tuwab diko tuddé malbouf té ñun buñu xolé ci jamono ji ñu toll ni malbouf dafa sonal ni doit être riche et varié tax lem ñu sawar ko donc vraiment alimentation bobu ñewna ci nak comme ñom niñ koy défé fokk nañ ni lek daw ni le problème donc alimentation comme nim ko waxé dafa wara équilibré dem na ba ci vitamine té buñ waxé vitamine ak fruit bu ci kenn solo sa bop ñom Samba ba directeur bu ko sonna ci waxé dafa na man dem lu ma dem Kaolack jëndi fruit li nga bëgg ci lool atal mako non nit kenn ko wax lu mënul ci ndo alam sax bayiko muy alof muy new muy soras ci ñi waxu arrange Maroc rek moy fruit té ñun tay suma bëggoon bulré suma bëggoon wax soxna Aïssatou ji
indil ma indil la orange budul orange marok mu fogg ni mom serice bi baxul alors que amna ñu dem ba wax ni sax orange senegal bi des fois limi jeriñ ci nit ak ci biram orange marok bi jeriñu ko ci yenn benen bim ci tolli moy ñu wañi excitant excitant mom ñepp xam nañu surtout ñun lool muy café yi muy cigarette yi muy alcool yi muy ataay ji budé yenn saay ci yenn mag yi muy gouro yi donc excitant yoyu man programme bo bokna ci xamna ko bu wax parce que man ci tel point focal la fele ci inspection bi moy la supplémentation en fer moy dom yoyu nga xamanteni dañ ci jappalé di ci jox jigen ni di ci jox xalé di moins pour ñu baña manquer fer parce que dañ di attaquer et bu fogna bu ñuy wax jang xel mo tax kon wax deug yalla lolu mënuñu ko wona ñaka bërel ci xam yi dañuy wax ni nit bu amé xam xam nanguko seddo ak nit ñi kuy wër ku baax ku nekk man nga ko japp parce que dafa am lo xam ni dafa sax ci xol xam xam xaalif kuy seddo alalam manam alal ci bopam ci xol la sax aussi dafa am yo xam ni bu saxé ci xol nak kep ku ko nango seddo ak doom adamé rek man na japp ni yow ku baax nga té lool la ñangeen bu ñak solo bi def kon tay wax deug yalla loolu dana ko sauver ñi ngi koy gëreum nak diko sante té ma dolli légui ci question tonton Yustre bi ñu sor koy jox para wala bu fekente ni da fay jël mbollem la ci fi nek ba paré sor di tontu aussi koku saada ak mom ño xam nuñ koy organiser mais man dal japp na ni amna ñaar ño xamanteni ñun ñëpp bis na tay war nañu leer moy fuñu juggé rek ni dama animer té buñ né dama animer rek limuy ñëk xalaat moy dem jënd ji fer alors que xamna ni bis ni tay animer du fer rek manké fer rek mo koy joxé il y a plusieurs code en tout cas yo xamé ni moy joxé animer té ñun biñ ci gëna japp ko wax ci mbolo mi danaka 95% bo len waxé animer dañ nan fer la man day daal jubal hôpital jëndi fer donc amna luñuy def lo xamanteni mom ci ëpp sañ dana ci ñëwaat moy loolu ñuy tuddé auto médication bobu diwde ba mu amé anémie fer la jënd man kon dama am anémie damay dem jëndi fer ma ngi lor sama bop te yegumako benen bi ci dess sama japp ko ni warna ci waxaat te tay musor nako dégg mais gën na mako léralal tay te gën na ma dolel tay moy consommation ñoket paracétamol nit ñi dañ koy foyé te xamuñu ni ça peut être dangereux surtout pour le foie parce que lepp lo ci def ci yaram bi lo xamanteni atunuko wala lu ëpp la liggéey foie balay doon et de jour en jour donc yaangi fatigué ce foie et quand le foie se fatigue bonjour les dégâts parce que ñepp xam nañ ni foie bi amna yuñ fay tok amna yu muy sék yo xamanteni bu dé taxawatul lolu mënatu ko def kon wax deug yalla ma ngi sante di gërëm señña diko wax ni ko vraiment lim ci wax tay amna njëriñ nos chers invités di remercier docteur Nya diko sante diko gërëm Olof Ndiaye dafa di wax ne waw du wessu kongu toy du wessu xeb mais deugue mën ta wessu lol xam xam tamit genn na fi yalla nañ yalla may deug ak jëfé waye deug nañ fi lo xamni mën nañ ko jëfé ndax ci anemi dafa nekkol lo xamni lu doy war la xam nga yow da nga ne da ngay dem hôpital da ngay dem jënd fer am ño xamni dañ nan may ma fer ma nan ko yow nga may ko te xamoo sax ndax yow sa date atana ko wala atunu ko donc risque yu ngi nonu lima laaj docteur moy ndax dama gis ne buñ ne may dere rek nit ñi dañuy tiit mu ne yi man duma dem suma demee sama dere da fay jeex bëggoon naa tamit loolu tamit nga waxtaan ci tuuti ak mbooloo mi ndax may dere am na risque wala amul risque ba pare di leen ñaan yéen tamit yi nga xam ne yéen a nekk ci santé bi au lieu ngeen di ko centraliser di ko def ci fii ngeen di ko def ci quartier yi pour au moins nit ñi
mëna xam dëgg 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 lan moy njëriñu maye dret parce que lu yagu dara amna suñu ben dëkk ndo bu féboron mu dem Kaolack hospitaliser fofu dañu mujjë ñëw ba fi dem diko maye dret fofu ba Kaolack kon nit ñi war nañu yewen ñu xamné maye dret yow nga won leen maye dret lan moy njëriñ li ndax amna risque wala amul risque pour au moins nit ñi sa yu soxla dret ñu dem diko joxe ou bien duñ wara xaar sax ba nit diko soxla leg leg nga jug rek ne tay ji dama dem hôpital tay may di dret lu warna meuna am ci sun biir mais tank nit ki fièvre rek soxla ko rek si warna am banque de sang hôpital gene warna am banque de sang comme niko Kaolack amé wa lool nak yakarna sa waxu tay dana ci wara am na jeriñ lool wa salaam may nuy ñepp ziar ñepp diko dalé ci tonton Youssou inspecteur Fall xamna ne sax mosna la wo mais xawmo ne yow la wo parce que comme ning ko waxe man depuis ma nek ngolum donc chaque année amna jang yu mag yu fay am seigne Adi diko organiser waye aussi premier mai don journée ba nga xamantene ni chaque année aussi wa taka ba dañuy organiser fofu manifestation religieuse et man may couvrir fofu non muy la nga xamantene aussi chaque année tonton Youssou nak dafa poser ñaari questions yu am solo ñaari questions yu am solo bu ci ñeuk moy manam consommation euf nen donc lan la mëna def ci nit ki selon étude nenañ la consommation de 2 œufs par jour entraîne une augmentation de 27 à 34% des maladies cardiovasculaires. Donc, lutax parce que nen c'est riche en cholestérol. Motax té cholestérol wax cholestérol wax problème cardiaque. Muy la nga xamantene ni aussi consommation abusive diko consommer num la nexé donc mouna donc tax yaram bi beuri cholestérol lol waye yaram bu cholestérol bi uppé bonjour les dégâts cardiovasculaires nit ki yewu ñu né def na crise cardiaque déna donc yomb na lol té likoy gëna waral moy donc alimentation bu baxul ba nga xamantene ni yow da ngay lek pour lek rek da ngay lek ndax lu neex la rek donc nga jël ci lu upp da ngay lek ndax lu neex la nga jël lu niin trop goudi nga lek lu niin trop dem teud baye wo mu res nga dem teud li ci gëna bari bo gisé ñi def arrêt cardiaque wala ñi def ay AVC ni ci gëna bari bo leen laaje luñu réré ci guddiga wallahi limu wax ni da ciy bok ben ñam bu niin nen yi bok ci leneen lepp ak lu donc da ciy bari torop motax ñi ñi war di baye xel ci aussi ni ñuy lekke ndax te lu am solo la bir donc lu ci xëta dugg rek tiaxan geneewuko motax lo ci dougal dang ko wara xolat donc moy lu bu nekké bactérie posé na bactérie lutax parce que aussi fi ku am goor wala lo jambat rek dem nga pharmacie ba jënd sa bactérie légui sax dama tuñ pharmacie ci boutique bi ngay dem jënd sa bactérie diko na donc médicament la té ku wax médicament wax drogue wax toxique la nga xamantene ni baxul ci yaram la nga xamné poison la ci sa yaram donc bokoy utiliser war nga xam ni ngoy utiliser bokoy utiliser war nga dem ba ci ki nga xamantene ni xam xamam match na ci lolu donc mu wax la né mën nga ko jël té boko jëlé aussi ni ak ni nga koy jëlé té bactérie bobu dem nañ sax ba légui bo xolé ci système de santé bi utilisation bi dafa wañéku trop parce que dafa don
garab antibiotique bo nga xamantene ni antibiotique bu forte la ba nga xamantene ni germe yi gëna résistant sax des fois dañ ko ci utiliser manam bo bu démé ba ci tuberculose nga xamantene ni traitement bi day jël 6 mois donc bactérium sax day intervenir fouf donc muy la nga xamantene ni donc waruñ ko di utiliser n'importe comment parce que mëna indi ay résistance war nañ xol ni ñuy utiliser médicament yi parce que utilisation bu baxul da fay indi résistance manam ñu jox la antibiotique amoxicilline ne la jël ko ñaar suba ñaar ngon comme am 5 jours nga jël ko ñaari fan nga tané nga arrêté ko donc bu ko défé organisme manam microbe bobu donc microbe dafa manam lu yalla bind la nga xamantene ni lu kemtan la yalla lepp lu mu def rek ay kemtan la donc da fay dem bo ragné amoxicilline bobu xamene li amoxicilline la mom da yalla may nako la nga xamantene mën na mutéwu mu changer donc indi benen aspect ba nga xamantene ni euleuk amoxicilline bi dotuko muna ray bu ko defé yow bo febaraté ñu dem ñu jox la amoxicilline du la jëriñ dara parce que microbe bi xamé nako donc dotuko munal dara nga def 3 4 5 jours de traitement amul guérison amul amélioration dañuy obligé taper plus fort donc non seulement coup bi da fay yok waye fièvre bi da fay gëna yak motax buñ la joxé garab surtout antibiotique né la jël ko même boko jëlé ben fan nga tané won nga ko continuer pendant durée bi nga xamantene ni mom la médecin bi jox lolu pour permettre microbe bi mu dé carrément ci sa yaram buñu démé tay ci tuberculose ñu né amna les formes multirésistants ya nga xamantene ni tay nit ki traitement bi dafa yagg 6 mois jël ko normal mu arrêté mu dem bo nit ki budé da nga am forme multirésistant nit koku kenen kumu wala fièvre garab yi dotu la mëna fajj dañuy def recours à des injections té injection bi pendant 1 an la donc muy la nga xamantene ni en général nit ki bu ko amé dotuñ am ci mom yaakar kon koku bu ko walé kenen aussi c'est la même chose garab yoy dotu ko mëna fajj donc motax dem hôpital ñu bindal la garab mo bax waye tamit nga défé ko nam ko nañ la ko waxé donc dara gennu ko dem na sax bo ci siro yi suñu yaay di utiliser pour xalé yi donc façon pharmacie rek lañuy am ci kër gi siro bu né dañ ko fay am et puis dañ lay wax né budé antibiotique ba nga xamantene ni siro bi poudre la ñu né warta dépasser 7 jours manam boko xété poudre la wol nga ñew def ci ndox yëngal ko donc diko jël pendant plus de 7 jours warato ko utiliser baxatul da ngay gis ñinga xamné dañ koy denc lu ëpp sax 1 mois diko utiliser budé siro ba nga xamanté ndox la wol buñ ko xété dajj bu amé 1 mois 4 semaines donc ce n'est plus efficace baxatul waratuñ ko sax utiliser parce que source d'infection lay donati da ngay gis da nga xamne da fay yore siro ba nga xamne mën na def at heure bu yaram bi tangé rek mu jox ko ba finalement dañuy ñew né la sama dom dafa fièvre jox nako siro bi waye dafa continuer di tang nga né ko siro bi kagn la mu né ah yag na dé parce que principe actif bi nekkon ci siro ba nekatu fa li taxone siro bobu li néwon ci bir siro bi bay tax xalé bi bu ko nané mu na tané mu na wër nekatu fa naw na lol motax vraiment ñu wadi baye xel ci traitement yi nga xamantene ni dañ ñukoy jox hôpital donc niñ la ko waxe nga jëlé ko nonu diire biñ la wax aussi nga jëlé ko nonu arrêté ko mu jeex buma ñëwé ci insfal donc waxna pour ñu déllu ci automédication ak consommation du paracétamol auto-médication. Et le pire, moi,
da ngay gis nit ki garab yi muy utiliser du sax xam mu indi la ay garab ne la mom la doon jël nga xol ko efral ga nek ci pas la peine jaru ñukoy utiliser parce que c'est pas bon pour l'organisme amna ñu nga xamantene dañ koy utiliser nak de façon abusive chaque instant sa bop mu ngi metti nga jël ko alors que yow demo hôpital ñu ne la ah yow sa bop buy metti bi nak li moko waral donc likoy waral nonu budé yow fajuñu ko mëno musa tawane bo yaram bi sedd budé amna anémie bu fa nek bu tax bop bi di metti fék corrigé wul anémie bi donc bop bi di sedd budé amna une infection bu nek fofu buy waral sa bop di metti fék traité wuñ infection bi bop di sedd melni nga tal gaz def ci cin bi bax nga jël ndox mu bari doli ci mën nga ci duggal sa loxo day sedd mais bo baye gaz bi muy tak day tangat lolou moy paracetamol lolou moy traitement symptomatique traitement ba nga xamantene mom signe bi rek lay traiter manam mandarga bi lay traiter waye la ko causer duko laal té lolou vraiment jëru utilisation bu bari demal nga jema xol lan moko waral ñu dindi ko suko defé mu daldi deñ mais gaz bo boko fayé baye ko non au début dina tang mais su yagge day sedd parce que gaz bi fayna donc mom moy antibiotiques yi nga xamantene en général dañ koy utiliser aussi pour traiter gram fever donc de grâce vraiment war nañ moytu l'auto médication parce que médicamentation la té suñu organisme ñokoy synthétiser éliminer poison bi fé bay li boudé nak nit ki dang ko sauf lu mu atanul yagge mu son foi bi boko sauvé lu mu atanul chaque jour ngay jël paracetamol donc muy synthétiser di éliminer poison bi di jël li bax muy koy ki pour sa yaram tedd mais bu yagge foi bobu am problème foi bi bu amé problème ya hayti fuñu dem foi moy nit ce sont les organes vitaux ba nga xamantene bu ci am problème rek nit ki vraiment dundam vraiment amatu sol rogno budé rein yi moy prébar rogno bo démé bay def dialyse 3 séances par semaine mais yow munato def dara té bo défé lundi mardi ngay té pour def mercredi mais mardi bob do am ben ndjeriñ lutax parce que sa yaram bi yépp da fay metti donc am ña nga xamanténi bop xésé am bay def dialyse c'est à vie jiru dundu heure bo arrêté dialyse yi da ngay dé parce que rogno yi nga xamanténi ño doon ségg posoñ bi donc indi ko ci saw yi leneen li lu bax li delu ci dara ji roño yoy munatuñ seen liguey normalement lutax parce que utilisation di garab ya nga xamantene ni ken xamul noko utiliser mo la ko yebé su boba budé yow amo moyen pour def jalli sax sa dundu mom jeexna budé yow am nga moyen aussi vraiment dundu bu metti ngay nek dundu ba nga xamantene vraiment yow sa dundu yeb digënté hôpital ak kër ga la té lolou vraiment amul ndëriñ tam donc vraiment automédication war nañ ko moytu ak consommation di paracétamol buñ na automédication mo consommation di paracétamol comme nim ko waxe vraiment da fay delu ci rek buñ ñëwé ci monsieur Samba ba poser na nak question bu am solo muy don de sang man bama mujjé may dérèt ak légui je crois matul 2 semaines té mang ko mayé ji ba Fatick Kaffrine hôpital wu Kaffrine benen ba matul 6 mois bu mujju ni benen bi ko jitu matul 6 mois mang ko mayé won hôpital régional bu Kaolack voilà kon don de sang bobu don la nga xamantene ni lu am ndjeriñ la manam sauvé nga ko naron dé sauvé nga ko waxuma la dara waye tiyabé bi ci nek ken xamul limu toll parce que nit gi ñuy may dér rek li ci gëna bëri dundam mu ngi digënté bakanam mu ngi digënté dundu ak dé
donc nit ñi dañoo war di mayé dérèt té li nit ñi xamul aussi manam dañuy wax né man dé suma mayé dérèt damay gëna ñak dérèt dédét nit ki bo mayé dérèt dans 24 heures organisme bi défarat na taf taf lu tolok lolu lolu nga mayé won attention vraiment lolu dafa am solo pour nit ñi xam ko manam du jël temps pour organisme yaram bi delu wat famu nekkone dedet du ko jël du jël temps parce que dès lors que mu joggé fa rek yaram bi da fay accélérer processus bi da fay accélérer processus de production moy waral tay bo mayé won 500 ml 4 mot sa xaju litre 400 ml lay don donc boko mayé dans 24 heures da fay delu wat famu nekkone donc de grâce nañ xamné may dérèt munta indi fièvre dédét kon nañuy may dérèt ngir dimbali suñu mbokk yi dimbali ñi nga xamantene ni seen bakkan mu ngi digënté dundu ak dé nek ci hôpital yi bu ko défé amna benen ñëriñ bu ci nek ci yow mi nga xamantene ni yow ya may dérèt ci bo xolé fi ci salle bi tay ñi nga xamné xam nañ seen groupe sangé bari wul ñi xam sen groupe sanguin fi bo waxam ñu yekati sen loxo ñu bari xamuñu donc lolu du lu bax nit ku ne war nga xam sa groupe sanguin xam ci ban groupe nga bok xam est-ce que yow sa deret doon na la nga xamantene ni mën nañ ko may nit wa wala det parce que si bo maye deret du dañ koy jël rek defal ko malade bi il faut ñu analyser ko donc occasion lay don bu amé ay sérologie bi boudé da fay guéné ay genre virus hépatite wala virus VIH donc occasion lay don pour yow nga xam ko bu ko défé aussi nga moy teundiku ar sa bop ci fièvre yoyu parce que aussi du fièvre ya nga xamantene ni bon nit ki boko yoré rek taf taf da ngay dé dédét lu am solo la nit ki dunduna ak sida bon maguette nit dunduna ak hépatite manam virus de l'hépatite B ba dé té lolou rayuko lutax parce que xamnako mu ngi jël matwa yi nga xamantene ni moy permettre mu meuna muccu ci fièvre bi manam muccu ci phase d'état bi phase bi nga xamantene ni fièvre bi ci lay manifester donc yoré doomu jangoro bi ak présenter ak manam yoré fièvre bi ci bopam bokul nit ki yoré nga virus du sida wala virus de l'hépatite B di dox fièvre dara jappul yaangi en bonne santé beuri na ci population nit ki aussi yoré nga doomu jangoro bi mais fièvre bi manifesté na yaangi fièvre bi fum tollu non yaangi sida bi actuellement moy syndrome bi donc yaang koy présenter su boba yaangi fièvre dañ lay fajj bu nga tané vraiment delu ci say activité mais bu féké nak yow xamoko donc da ngay toga tok bu virus bobu affaiblir sa yaram ba nga xamantene ni fièvre bi gëna ñak solo soj bir bu daw lepp la nga xamantene ni vraiment bu la dalon du la téré nga dem doxi say soxla bu la dalé dalay daldi sonal voilà tu deviens vulnérable ka nga xamantene vraiment da ngay xibon lepp lu la dal dalay sonal donc nit ki war nga xam ne ya nga ak fièvre yoy wa wala det donc maye dara joju aussi dina permettre nga xam est-ce que yow ya nga ak fièvre yoy wa wala det bu ko defé vraiment ñu bayyi xel ci lool ñom soxna mbenn ñi des fois dañuy organiser ay don de sang mais ñi ci nango ñew maye dara bari wuñ lutax parce que xamuñu et vraiment jot na nak ñi ñi xamné du lu danger du lu grave du la nga xamantene vraiment lu extra la nga xamantene da fay sauver ay vie mën na sauver sa mbokk mën na fièvre dem hôpital en urgence mbala ñuy xaar mbokk yi ñew may ko dérèt mu décédé mais bu fekkone hôpital ba amna réserve de sang mais bu yexé xam nañ groupe sanguin mais dañ koy may direct directement
mais processus bi ñuy def pour xaar mbokk yi joggé Gengenew dem bu Kaolack may dérèt poche bi joggé waat Gengen Kaolack ñëwaat ba Gengenew pour ñu défal ko malade bi té malade bi nek urgence vraiment ñi ñi war nañ bayyi xel ci loolu war nañ di jël initiative di organiser ay don de sang mais aussi ñu nango ñëw di may dérèt vraiment loolu lu am ñëriñ la donc ba oxe deguma len sécurité tatu len ba oxe ñen tatu ko bu baaxa baaxa baax légui nak sans plus tarder ñi yégalé programme bi rek li ci dess jox le président du comité départemental bu Croix Rouge de Guinguinew et la Sidia Fall mo dalal len jamm jox len ñi xamna ño wara jox sen ray di promo bu mujju bi am ko jël cadeau ci ñom ñu tej jotaay bi ak remise de diplôme lol dal la ak xarit yi fi tew ma ngi nuyu ñep di sant ñep di ziaré ñep tay sargal ñep ndax wax deug yalla da ngeen na dag seen yité ñep xam nañ ni fiñ toll ni jot barétul soxla yi bari na lool waye yeen da ngeen na nango tag seen yité jël ci seen temps ñew pour wuyñu pour sargal Croix Rouge sargalale seen gone yi nga xamanteni tay ñoñu fi taxa tew kon wax deug yalla ngeureum ak cyant ñel na len ngeureum lolu ak cyant lolu dana law ba ci magi Croix Rouge parce que Croix Rouge dafa am ay mag ño xamanteni wax deug yalla ba dara nekul dara ba legi mag ñoñu ño fi nek di gungé gone yi man nañ ci lim ko xamanteni buñ ko limé man na yobale ñep muy tonton Youssou Téré mi nga xamni tay mi ngi tok ci table boy nek ci mbir di ca nek ba say rak ñew fekk la ci nga len di gungé ba say doom ñew fekk la ci nga ni duma bayyi mukk parce que dama len di gungé tank ma ngoy man koku wax deug yalla yayo na ngeureum ak cyant kon tonton Youssou wa Croix Rouge Gengenew be au-delà de Gengenew sax parce que yow exemple nga référence nga pour yenen Croix Rouge waye mom ci bopam dafa am yeneeni mag ño xamanteni aussi ñi ngi fi bob ba legi ñom timit ci wetu tonton Youssou Touré ma jeex ñu dafal leen examen ñu nat leen niñ leen wara naté be déclarer leen at mi kon tay ñi ku ci nekk tay am nga diplôme bo xamanteni sa njang sa mérite mo la ko may té bis ni tay japp nañ ñi war nañu mëna def bép ligéy bo xamni Croix Rouge da koy ligéy ñom lañu tuddé les secouristes donc de la Croix Rouge té ñu am solo ci nit lañ leen tax ah ki nak nga xamni mom tudduma ko won bi ñi wax magi Croix Rouge yi xamna ni danañ wax lan mo tax amna ko nan xeyna xala way ba faté wu ko way faté wu mako bis bi ni mu démé motax mo mujjé ko parce que dañ ni waaw last but not least nako yamalé fofu Babacar en tout cas moy ki nga xamanteni tay ginnaw sa yalla ak yonent bi ak li fi mag ni liggéey yépp mom lañu céré le bis bi ndax goné yi nga xamanteni ñom lañu jox sen raayé ñom moy sen badjan tay kon wax deug yalla
mo taxone mo mujjé ko pour bu may daanel ma ñew ci mom ki nak fokk na ni amul kuko xamul daanaka ci dëkk bi li ñi wax kuko xamul timit dégg nga ko moy soxna mbenn mbay dolem xam xamam ak alalam duko fananel fenn kuko ko gëna soxlo ku nekk mu jox loxo be ci bisub tay bi fokk na ni woné nako kon ñi suñu jëlé ku melna soxna ci def ko sen badjan kon joomuñu parce que man damay wax ni parrainage moy tour bu mag bi parrainage du xaliss wala am am gis nga nit bokay parrainé sa promotion lay yonent bi taggé la yalla taggé won yonent bi lolo tax nga diko parrainé sa promotion lan lay yalla taggé won yonent bi jikko ci jikko rek lako tagg kon nit ki bokay parrainé promotion da ngay xol ci ay jikkom mais du doon fukki jooni mu lay jox wala fanweru jooni wala ñen fukki jooni parce que lolu amul ci ben solo te lu gaaw lay doon ba gatt dir bu gatt lay doon mu jeex lan mo fay def jikko je kon soxna mbenn mi buñ koy tuddé promotion bi tay diko ko sargalé vraiment jikkom ju rafet ak taxawayam mom lañu gis ci mom be diko tuddé promotion bi kon yeen fu ngeen tollu fu nek liñ leen di ñaan moy ngeen jikko wo jikko bi nga xamanteni soxna mbenn mom la am ñi ngi sant ñep sama xarit nak Samba Ba dama ko tuddu legi munuma yaangi may toñati fuñu tassé nga sanni ma xeer waye mom timit ci mag ñi nga xamanteni dem nañ ba seen dom nek ci biir Croix Rouge ci lay bokku te téewul ñu tok and ak ñom ci biir Croix Rouge parce que amna ño xamni bu doon ñom legi te ñi fumay dem ba sama dom nak difa dem ma mëna taxaw waye Croix Rouge amul lool moy groupe bo xamanteni amul fanwere ak ñeen fuku témer ak juroom ñaar fuku buñ xasse nek ñun ñepp ñoyam ba kërëb ñukay juggé waye nak du té ku nek xam kula mag ku nek kon wax deug yalla Babacar ñi nga xamni moy maître de cérémonie bi mom timit japp ci bu baax té nek ak xalé yi ginaaw ma santé yalla bi ci sang sang yi ma ngi ziar mbolo mi tok yépp inu ñepp seen tour ak tan di ci tax ci ñu président bi nga xamna ni mom mo fi joggé légui xamna mi ñew mu LCD Fall di nuyu sama papa Youssou Touré de xamne mom kën du ko présenter ci Croix Rouge ñun ñëpp mo ñu yatt té ñu tay fuñu ex rek mom loxom jugu ci kon ñu koy jox wacc wayam bu baax di nuyu ki nga xamne moy tonton Samba ba mi nekk sama wét waye di nuyu Ousseynou Niang di wax né wax dëgg yalla li nga wax ci anami fekké wu ma lepp né lu jël mais lañu jël fekké wax dëgg yalla lu am solo la té waxtaan bi rafet na yaana suñu borom fay yow mom yalla rek lañ lay bayé ndax xam nañ la bu baax baax té li nga wax ci anami ñun xam nañ dara sax jour ñu koy dund kon bok lolu mom nit ñepp bayyi xel ñi nga rafet lu waxtaan lool am na solo yaana suñu borom sam di nuyu Sada Ndiaye nga xam né mom musut noppalu machallah sara ñu lay ziar bu baax baax di wax ni sa taxaway rafet na yalla sun borom fay Babacar Thiam ñu koy nuyu bu baax gis nañ taxwayam ci xalé yi gis nañ bëgg bëggam ak sim bëgg Croix Rouge egg fa yépp muy ci coin ci département bi di nuyu sama mag do xamne ni mom moma dal Croix Rouge mi code yum ma ngi koy nuyu bu baax da ko jox wacc wayam ndax man do may ñew ci jigen ni mom la fa fekk ak kadja saw ñu tété ma dalal ma nek samay mag yu baax kon bok suñu ma tuddé tirélé bis bi nga xamné moy promo bi ñu bajinel mo suma ex fi fekk leen ci na la jox seen wacc way ndax lepp luma ci man rek ñom la suñu ma do fakkatoon wala ñu déplacer lo ma kon duma fa dem tay ban fa lay fa man tay jiba bis am ñu tuddé mo bis bi ñu ki nga xamné nak mom moma yar ñu Ibrahima Sam képp ko xamné ni yaangi ni Croix Rouge ñun suñu promo Ibrahima Sam mo ñu yar dañuy dem ba dañ nan tax dafa ñaan fa ndax limi nekk ak ñun di kafandom ñun di teggandom ñun di rewandom ñun machallah di ñu tek ci woon di ñu jangal nak jang bu leer di nuyu aussi Mamour Diouf nekk fumé ma ngi koy ziar bu baaxa baax ak Mortale Diop ak Samba Diop
godbay bari won nañ ma sha Allah sama limay demé cium cherif sey tay mo ñew di jé cérémonie bi tay mom ci ñi yar ci bir croix rouge cherif sey ci la bok ma ngi seen lamine ci sene tok diko nuyu bu baax baax mom tamit ci ñi yar ci bir croix tak ñu ci lañ bok kon bok may wax promo bi ñew croix rouge nekul lu tuti nekul lu ndaw lu am solo la ba bëng ngeen bay ci xel lu baax baax man ngeen ci am lu ne man leena yobbu fu nek bala nga xamne croix rouge mo am solo wala diplôme bi ngeen yor mo am solo tay ji ngeen genn Sénégal ngeen dem bitim rew yeen ñi kenn chem ku ñuy tey yeen di ngeen ci bokk té lool ñu bari bayiwuñ ko xel et croix rouge kessé mo am pouvoir bo té seen diplôme yi ngeen am ak seen carte yi ngeen ci wara am man leena jëriñ lu béré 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 ñun mom dañuy sante yalla bu baax baax ande croix rouge ndax tay luñ mel rek croix rouge la dama ko noppé diko wax ma ngay waxtane code yum big ci guti rek ndax moñu yar xamal ñu aduna wax deug yalla ba tay ji kep kuñu mën tuddu yar bobu nga xamné ni duggu luñ ko ci croix rouge mo tay ñu dafa ñu yar bobu loolu moko waral ma am consentement nak bu baax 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 ci cërele gi waye nak am lu metti lool waye nak lepp lu la metti dang koy santé sun borom na sun borom lum dogal rek lolou moy am lum dogal du am lepp lum dafa dafa nek lolou mo geun ndax do na neex trop tay ci bi ñima cërele mu fekk sama waaji nga xamne ni nuwa mer rek luma am rek ak lepp luma am rek mom la muy farañal ma ngi ñaanal farañ sun tud tay yalla nak ko sedd bu yalla yalla yok ay leer ci aljine ci daw ci barke nur daara yi may sax ñepp ñaanal ko ndax nekkon ni jambar jo xamne ni bu croix egg rek bokk na ci ñiko égalé ñu koy ñaanal bu baaxa baax borom yok ay leeram yeesal jëbël ci mom sama xol nak sedd na trop sama xol sedd na trop may wax na promo bi seen diplôme yi ngeen ci am yalla ngeen ko murlo yalla ngeen ko jariño yalla ngeen ci dafa ka tawfiq bu kawé seen ñor ci barke nur daara yi man nak ma ngi talal loxo te bëgg na recevoir promo bi sama kër eur bu ngeen fexé ba dalu bëgg na ñepp ngeen ñew tok kër ga ñu waxtaan ñu échange ñu xol lan lañ mëna def promo bi dem ci kanam bëgguma ngeen jël seen diplôme ko saaro dem croix rouge gi ngeen ñew dafa wara dund bu baaxa baaxa baax te yeen ñi nak la bëgg ngeen dundal ko bu baaxa baaxa baax yeen ñi ñew bes Babacar ñu gundal bu baaxa baaxa baax man insha Allah rabbi na lañ ci and ak yeen na lañ ci accompagne ma lañ diglu nak ci yépp wax muy gandi yalla ñu tola ci lañ def suñu président président du comité de la Croix Rouge de Guinée également ak membre yi bok Croix Rouge yépp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di contane baax vraiment amuñ seen fay parce que le fait ngeen former ay sécuriste yombul japp ño xamantene manam bañuy dugg ci mbir mi xamuñ won dara même bu fekke ben acte de secours la ñu ci contane bu baaxa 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 baax di leen remercier vraiment amuñ seen fay di nuyu également tamit ak suñu ICP bi bu ngolum vraiment ma ngi koy dogo gis mais tem bi mu jël amna solo trop ñu ci contane bu baaxa baaxa baax te yaakaar na d'après lim fi jox jota wax lepp manam xam nañ bu baax manke dret lim ñu mëna jural suñ dund vraiment ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant di la gërëm di nuyu également tamit di remercier également tamit ak suñu journaliste bi vraiment depuis dembu activité yi bi ngi koy passé yépp mu ngi nekk ak ñun di sonn ak ñun di daw ak ñun ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di gërëm di leen sant di la gërëm encore une fois merci beaucoup parce que li ngeen ñi jox ñun xam nañ ko ndax la plupart d'entre nous bo xolé yamatuñ ci secours ci kefe bo xolé ay aide infirmière danaka ñoo tok ni parce que budul dara sax def nañ ay stage ci yenn district yi ci yenn hôpital yi té lolu grâce ak li ngeen ñu instaurer mo waral ñu am accès bobu ñun ñu ngi contane bu baaxa baaxa baax di leen sant di leen gërëm vraiment contane nañ merci beaucoup.